Hi guys, and welcome back to my channel. In today's lesson, we're going to look at several ways of saying you are welcome in English. Salut les gars, j'espère que vous allez bien. dal leen jàmm baax a baax seen njàngum anglais. tey li ñu andil tey seen bind bi maanaam yan yoon wala manière yi nga xam ne mën nañ koo wax de rien ci anglais. comme ni ne la jërëjëf nga ne ko amul solo ñoo ko bokk nan la ngay wax ci anglais bu leen fàttali ko suñu leçon bi la jàll suñu bind bi la jàll waxoon nañ leen yan yoon maanaam yi bu yoon yu bëri yoo xam ne mën nga cee wax nit jërëjëf ci anglais mooy thank you. am na yoon yu bëri yoo xam ne waxoon na leen ne moom boo ko bëggee wax mën nga jëfandikoo yooya baat. léegi tey nag dañ lay andil tey tontu maanaam jërëjëf maanaam bu la nit ne waxee thank you ci anglais li nga koy tontu ku ne xam na comme li ngeen xamee you welcome moo ci gën a siiw wala you are welcome moo gën a siiw ci baat yooyu mooy amul solo ñoo ko bokk bu la nit waxee thank you ci anglais mën nga ko tontu loolu noonu. léegi nag yooyu lañ bëgg a ñëw tey ak yéen benn par benn pour bu ko defee da ngeen mën a soqali seeni baat ci anglais bu baax a baax seen vocabulaire yi. bu njëkk mooy you're welcome. When someone says to you thank you, the proper response is you're welcome. bu la nit waxee thank ci anglais mën nga ko tontu you're welcome moom mooy de rien, ok. bu dee ci arab moom mooy ala rahbi wa saa wala afwan comme ni ngeen ko xamee yéen jàng arab, ok. léegi you welcome nag am na yeneen variation maanaam am na yoo xam ne si maanaam ñoo nuroo mën ko jëfandikoo mais nag ñoom ñëpp ñoo bokk même lu ñu firi comme yu mel ne man nga ne you're very welcome wala you're quite welcome, you're most welcome. dañ ko contracté mais you are la mais tax bu ñu contracté mu nekk you're very welcome wala you're quite welcome wala you're most welcome, ok. ñoom ñëpp amul solo la ñuy firi mooy you are welcome ñoo bokk même signification mooy ñoo bokk même sens bi, ok. bi ci topp mooy no problem wala not a problem wala not a problem, ok. mu nekk not a problem no problem moom mooy ci français mooy amul benn solo daal, pas de problème, ok, wala aucun problème. bu dee ci arab mooy laysat mushkil amul solo daal, comme ma ne la ñu ne la thank you for helping me find my keys, jërëjëf ci dimbale bi nga dimbale ba ma mën a gis samay caabi. mu ne ko no problem, thank you for helping me find my keys, no problem, ok. bu dee not a problem misaal bi man nga ne thanks for the comment mooy jërëjëf ci commentaire bi. mu ne ko not a problem, thanks for the comment, not a problem, ok. jërëjëf ci commentaire mu ne ko amul solo, pas de souci wala pas de problème, ok. léegi bi ci topp mooy not at all mais nag ñu ngi koy prononcer not at all, ok. donc nag mais nag si bi moom c'est une manière typiquement britannique nag pour wax de rien, ok. bu dee ci français moom mooy pas du tout quoi, ok. bu dee ci arabe moom mooy la ala al itlaq, ok. léegi mathalan mën nga ko thank you for the tea, jërëjëf ci ataay ji, ok. ku la defar ataay wala may la ataay nga ne ko jërëjëf maa ngi lay sant baax ci ataay ji. mu ne la not at all, thank you for the tea, not at all, ok. beneen bi ci mooy don't mention it, ok. ba tey expression mën na firi ci français mooy ne le mentionne pas maanaam jërëngoo sax nga koy tudd maanaam amul solo daal ñoo ko bokk, ok. comme masal man la thank you really helping me today, jërëjëf waay maa ngi lay sant ci tey moom jàppale nga ma lool, ok. léegi mu ne la don't mention it, thank you really helping me today, don't mention it, ok. mooy dimbale nga ma lool mu ne ko amul solo ñoo ko bokk.
bu dee don't mention it ok comme ni nga ko waxee moom mooy jërul sax mooy comme man amul solo ne le mentionne pas bu dee ci arab mooy la daa'i li shukr aw la alayk ok beneen bi ci topp mooy my pleasure my pleasure wala it's my pleasure wala it was my pleasure ñoom ñetti ñëpp même kii bi lañu firi daal mën nga ne my pleasure wala it's my pleasure wala it was my pleasure ok comme nit defal ne la jërëjëf ne la merci wala ne la thank you nga ne ko it's my pleasure wala my pleasure maanaam daal avec plaisir comme ni nga wax ci français ok comme mathalan thanks for coming jërëjëf ci ñëw bi nga ñëw mu ne ko my pleasure thanks for coming mu ne ko my pleasure wala nga ne ko it's my pleasure wala it was my pleasure loo ci wax baax na ok bu dee ci arab mooy innahu min dawaa'i sururi xëy yu mel noonu ok bi ci topp mooy no worries comme nit ni la jërëjëf nga ne ko ci anglais thank you nga ne ko no worries ok mooy pas de souci amul solo daal ok mais nag c'est moom nag dafa familière lool sax maanaam ñu ngi koy wax en général sa koo xam si sa xarit nga mën koo wax sa xarit ak yooyu wala sa morom yooyu ok mais doo ko wax sa lu mel ne sa patron wala sa kilifa ok no worries ok mooy laa daa'i lil qalaq ci arab comme mathalan ma ne thank you for the coffee jërëjëf ci café gi nga ne ma no worries thank you for the coffee no worries ok léegi bi ci topp mooy it's nothing moom mooy du dara daal ok ce n'est rien du dara ok masalan man na la thanks for warning me I didn't know mu ne ko it's nothing mu ne ko jërëjëf ci li nga ma prévenir parce que man xaw ma ko woon thanks for warning me I didn't know mu ne toon na ko it's nothing ok jërëjëf ci prévenir merci de m'avoir prévenu mu ne ko amul solo quoi ok de rien ok wala ce n'est rien bi toog mooy glad to help wala happy to help ba tey kontaan naa ci dimbale daal comme jëru nga may gërëma yooyu daal kontaan naa ci man ci def bi ma def loolu matala ma ne thank you for your support jërëjëf ci dimbale bi nga dimbale maanaam ci soutien bi ok ma nga toon nag glad to help wala happy to help maanaam daal I am happy la woon mais nag des fois anglais duñu far di wax I am dañuy wax rek happy to help tout simplement wala glad to help ok masalan thank you for your support mu toon na glad to help wala happy to help ok maanaam daal amul solo kontaan naa ci dimbale bi ma la dimbale ok ana sa'idun lil musaa'ada aw li musaa'adatik et bi ci topp mooy anytime nag ba tey maanaam saa su ne rek maanaam damay bëgg ci di la dimbale yooyu daal ok saa su ne maa ngi ci sa ndimbal daal jërul ma di ma gërëma yooyu daal ok masalan ma ne thanks for waiting maanaam jërëjëf ci xaar bi ok mu ne ko anytime maanaam amul solo saa boo ko bëggee rek man ko dinaa ci kontaan ci def loolu daal ok mooy de rien wala c'est quand tu veux ok fi ay waxtin ci arab man taani ana fi xidbatika fi ay waxtin ok thanks for waiting anytime ok loolu mooy ci ëpp solo yu ci ma am na yeneen expression yu ci mel ne don't worry about it wala that's okay don't worry about it wala that's okay ñoom ñëpp ba tey amul solo lay firi donc kon loolu moo doon leçon bi tey yaakaar na baax a baax dina leen jariñ baax a baax léegi ñu leen wax rek ngeen abonné ci seen chaîne bu ko defee du ngeen tardé benn leçon. Okay guys, thanks so much for watching my videos and إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال